jëmm ngi nii ci taalibe maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye di ko mat a xamle lool jëmm ju ragal yàlla jëmm ju am ak tawféex waaye jëmm ju nëbbu lool jëmm joo xam ne bëriwaana ci kër gi ñoo xam ne xamuñu ko maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye bi mu jugee Ndar war a dem Jolof nekk xaadi bu Jolof njëkk muy dem Jolof jaar na ci ay mbokkam jaar na Màkka Touré jaar na Pété jaar Deppal jaar Ñomre keroog bi mu jaaree Ñomre sëñ Ibrahima Lo mu ne ko sëñ Ñomre Cheikh Ibrahima Lo ñu gën koo xam sëñ Ñomre Baraan Awa Ndey sëñ Ñomre Baraan Awa Ndey moomu dafa yëkkati doomam di sëñ Aliou Lo Penda Buya jox ko maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye sëñ Aliou Lo moomu mooy jàmbaar ji may bëgg a waxtaane sëñ Aliou Lo keroog biñ ko joxe maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye maam Cheikh Mbaye dafa ànd ak moom dem Jolof samp daara alquran jox ko sëñ Aliou Lo ñëpp xam na ne nag waa Ñomre alquran seenu cër la sëñ Aliou Lo nag mooy rek Cheikh Mokhtar Binta Lo mi nga xam ne siiw na lool ci bëgg gi mu bëggoon maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ak jege gi mu ko jege woon Cheikh Mokhtar Binta Lo mooy borom sura di bàyyi sëñ Amidoun sëñ Abdou Jamil sëñ Mullo Mokhtar sëñ Aliou Lo Penda Buya moom nekk ci daara alquran ci sa Jolof maam Cheikh jox ko muy jàngale di yar mën nañoo wax ne maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye doom yi nga xam ne dañoo feeñ àdduna njëkk ñu ñëw Louga ñoom ñëpp sëñ Aliou Lo moo leen jàngal alxuraan muy góor ña muy jigéen ña waaye ña nga xam ne ay taalibe lañu woon da jébbalu da toll si jàng alxuraan sëñ Aliou Lo mii moo leen jàngal alxuraan ak ña nga xamee ne que daanañ ñëw sa jamono jooja sa Jolof di sàkku si alxuraan daara jooju nag mooy daara ji maam Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbaye njëkk a sanc ci dundam ak njabootam di fa jàngee mooy daal daara yi sëñ Aliou Lo Penda Buya ginnaaw bi nga xamee ne maam Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbaye jóge na Jolof ba ñëw Louga sëñ Aliou Lo dafa ànd ak moom yoraat daara ja ba ni Baye Ibra Mbaye feeñee jamono ba toll si jàng sëñ Aliou Lo moom jot naa jàngal Baye Ibra Mbaye ñu am ci firnde gu wóor ci nettali sëriñ Cheikh Mbaye maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye yëkkati doomam bu jigéen di soxna Aminta Mbaye bintu soxna Khady Touré bintu maam Mutu Fambombe jox ko sëñ Aliou Lo Penda Buya mu am sa ñetti doom yu jigéen muy Jóob Balla Astunaar Awa Ndey Lo sëñ Aliou Lo moomu nag njëkk maam Cheikh di génn àdduna dem na dem bu yàgg kenn xamul fu mu nekk maam Cheikh génn àdduna Serigne Touba génn àdduna sëñ Mor Mbaye génn àdduna ba mag ñu bari génn àdduna muy soog a bind ab leetar di xam ne moom de mi ngi si jàmm mi ngi dund da ab sëriñam mooy Baye Ibra Mbaye bi leetar bi accès si Baye Ibra Mbaye ba Baye Ibra jël ko ba liir ko ne nañ yónnee leetar bi sëñ Mahmoudan mi nga xam ne moo nekkoon xalifa sëñ Mokhtar Binta Lo bi ñu yónnee leetar bi sëñ Mahmoudan liir ko xam ne Baye boobu sëñ Aliou Lo kat demam bi dafa yàgg lool ban jàppoon ne génn àdduna te génn àdduna ñu joxe ndigal ñu dem Malem Odar ngir seeti ko ndax fa la nekkoon ban àggee Malem Odar fekkuñu fa jëmm ja waaye bàmmeel ba dañ fa fekk kenn ngi noonu ci jàmbaar maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye yi ay sëtam nekk ci kër gi yàlla na suñu borom doole ak leeram tax ñu si ak barkeem